mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla buur bi nga xam ne moom moo rañaanee jaamam jëlee ko makkatul mukarrama yóbbu ko baytul maqdis jëlee ko baytul maqdis yóbbu ko si asamaane juróom-ñaar yàlla moom ñu ngi koy sant te ñu ngi koy gërëm ngir di ut ndollal ci moom maa ngi julli ci sang-sang yi kooku mooy yontu yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yonentu boobu nga xam ne nee na képp ku julli ci moom benn yoon yàlla dana julli ci yow fukki yoon ku julli ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer ku julli ci moom téeméer yàlla julli ci yow junne ku julli ci man junne ëllëg yowmal qiyaama suma mbagg sa mbagg ñu buuxane dugg aljana kon julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne dégg nga suma tur nga julli ci man danañ la sippil sa bàkkaar fukki bàkkaar jégal nañ la ko waaye dinañ la bindeel fukki tiyaabo waaye tamit danañ la dugal tamit aljana loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko mbokk yi gannaaw loolu maa ngi digal sama bopp maa ngi leen di digal maa ngi fàttali sama bopp waaye maa ngi leen di fàttali ragal yàlla ak topp yàlla taqwallah te loolu mooy def ndigte yi dal di bàyyi tere yi te kenn ku ne xam ne lu bon ak lu baax sooy def lu baax xam nga ne lii may def lu baax la waaye waxtu wooy def lu bon it xam nga ne wallahi lii may def suñ ma gisee buñ ma gisut xam naa ne lii lu bon la loolu mooy taqwa nañ ko bàyyi gannaaw loolu mbokk yi ñun ñëpp ñoo bokk xam ne sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam tukki mu rëy mu màgg moomu nga xam ne Muhammadul Busiri mu ngi ko wax ci Hamziya ba ak cangal la dayo la martaba la boo xam ne kenn mësu koo am bala ñoo bind Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te gannaaw bu ñu bindee yonent bi kenn dootu ko abi tamit ba ilaa yawmi diin loolu mooy al israa wal mi'raaj israa nag ak mi'raaj yàlla mi nga xam ne moo baaxee sangam bi mooy ki nga xam ne moo ñu ko nettali ci alquranul karim yàlla ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa tudd na ma sell ki nga xam ne te mooy boppam moom yàlla borom bi subhanahu wa taala rañaanee na ab jaamam tukkee na ab jaamam ñaari façon ngi tukki la mooy tukki bu ñu wax al israu ak tukki bu ñu wax al miraaju lépp ci benn guddi gi al israu mooy tukkim suuf al miraaju mooy tukkim kaw maanaam ci weer bii ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaari rajab ci lañ baaxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jógee Makka dem baytul maqdis jógee baytul maqdis ak asmaani juróom-ñaar dem ba jàkkaarloo ak borom ba yàlla di wax ne qaaba qawsayni aw adnaa jegee na borom comme xala ak ñaari xocc yàlla rek a xam seen jege xaale seen jegee ñoom ñaar mook sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag yàlla mu ne maa ko rañaanee jëlee ko Makka yóbbu ko baytul maqdis jëlee ko baytul maqdis yóbbu ko ci kaw moom yonent boobu ngir moo wan ko ay kéemtaan ay aaya te it soo toppee tukki moomu wallahi kéemtaan yu bëri sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko ci te am na yu bëri yu mu ci nett loo xam ne xajut ci benn xutba sang bu tedd bi nee na ci li nga xam ne Bayhaqi yi solo na ko nee na yonent bi wax na ne bi mu demee baytul maqdis julli fa ñaari rakka ànd ak Jibril lañ ko jox daxaba ji ñoo wax buraax daxaba bi ñoo wax buraax mooy daxaba loo xam ne moom moo ëpp mbaam waaye aggut ci fas te fu bët ba dal rek tànk ba àgg na fa ngir gaaw ñeneen ñi di ko misaale ne moo gën a gaaw melax yonentu boobu alayhi salaatu wasalaam ba mu demee ca baytul maqdis julli ñaar rakka nga xam ne ay yonentu yu bari ñu ngi leen suul léegi ca Jérusalem ca foofu nga xam ne mooy Palestine ca jàkk jooju ngeen di dégg ne léegi ñetti weer ak nangam wala ñeenti weer ak nangam sahyoniya yi te mooy israël yi ko occupé nañ jooju jàkka xaaj ko def ko ay xaaj di rey jullit ñi ci yëfi caaxaan jàkka jooju mooy njëlbéenal jàkka joo xam ne sang bu tedd bi bool na ko ci ñetti jàkka yi nga xam ne mu ne ci kaw àdduna ñetti jàkka yooyu rek moo jar dal dagg ticket ngir na laa dem seeti jàkka jooju loolu mooy baytullahi haram mooy ca makkatul mukarrama jar na dog ticket pour dem foofa beneen bi mooy mu ne masjidi haasa su ma jàkka ji te jar na ticket mooy ba nekk Madinatu Munawwara gannaaw gi mooy baytul maqdis mooy jàkka jooju nga xam ne gannaaw ñaari jàkka yi moo gën a tedd ci kaw suuf ndax sang baa ngi wax ne ku fa julli benn julli danañ la fay juróom fukki julli yonentu baa ngi noonu alayhi salaatu wasalaam sang bu tedd bi julli na ñaar rakka ànd na ak Jibril mu ne mu ngay dem ba muy dem mu ne indil leen ko éegukaay bi ñoo tuddee mi'raaj mooy éegukaay boo xam ne ci kaw la lay yóbbu mu ne bañ ko indilee mi'raaj mu ne mi'raaj kenn mës ta gis taarub mi'raaj dafa rafet ba nga xam ne
mu ne moo tax doomu aadama buy dee sax buy dee doomu aadama buy dee mu ne da ngaa gis ne mi'raaj bi mooy xool moo tax ñaare boo ñëwee fekk ku dee rek mu ngi xulli bu tamit rek jëmale ko ci kaw loolu mooy lan mu ne mi'raaj lañ ko wan ngir taar boobu nag moom lay xool ba roxam ngi far génn dootu mën a gëmmu ay bëtam moo tax ñuy bëgg su nit dee boo ñëwee ki njëkk a ñëw na laal ndox laal ay bëtam dal di gëmmu ay bëtam yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma dal di egg ànd ak Jibril mu ne dem nañ ci place boo xam ne mu ne benn malaaka lañ fekk bu ñu wax Ismaïl malaaka boobu mu ne la ko wër ci ay malaayka nga xam ne kenn xamul nu muy am mu ne ay nang bi junne malaayka la te malaaka bu nekk nag ñu ngi la toftal jox la itamit ay téeméeri malaaka yoo xam ne bool bu set buñ dikkee ñeneen ñi ñëw ëllëg du leen benn yàlla borom bi subhaanahu wa taala li tax may leen a wan li yëpp di ko wax mu ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa mu ne sa borom soldaar yi mu amee benn doomu aadama xamu ko yàlla rek borom subhaanahu wa taala moo xam nga ne bokk na ci soldaar yi yàlla melentaan bii nga xam ne tey sa baaraam soo ko si tegee sax doo ko gis waaye bu la mattee rek ngay bëgg a dee loolu yëpp min junuudi rabbika yàlla borom bi subhaanahu wa taala bokk na ci ay soldaaram ay mbott ndax jamono yonte la Muusa demoon na nattoo doomu aadama yi ba boo taxawee fi nga taxaw foofu rek moo amul mbott waaye boo bëggee tëdd ci mbott ngay tëdd boo bëggee toog ci mbott ngay toog wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa sa borom bi man nag yi mu amee ci ay soldaar kenn xamu ko ku dul yàlla borom bi subhaanahu wa taala yàlla moomu nag mu ne su may soldaar man yàlla rek man maay koo xam yonent bi ne ma dellu kon ne tukki ma dal di ànd ak Jibril maa ngi gis ci yoon bi mu ne ay nit yoo xam ne mu ne ñu ngi toog tiim benn taabalaan fa boo xam ne ay palaat moo fa nekk yàpp woo xam ne dañ koo liggéey toppatoo ko lépp lu ci war mu nga fa waaye mu ne kenn lekkut ko ma doog tuuti rek gisaat ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi tiim palaat yoo xam ne yàpp woo dafa nëb yàpp woo dafay xesaw waaye ñu ngi ciy njëkkalante de lekk rek mu ne mën a Jibril lii doy na waar di ñu yàpp wu baax wii ñu bàyyi ko fi dem di lekk yàpp wu nëb wii lii lu ko waral mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi leen dagan di dem ci loo xam ne lu leen la xaraam la mooy góor ñi bàyyi seen i soxna yi da dem ci soxnaay jàmbur yi mooy jigéen yi bàyyi seen i jëkkër da dem ci jëkkëri jàmbur yi mu ne ko ñii yowmal qiyaama bu yowmal qiyaama jotee buñ dajee képp koo xam ne njaalookat la képp koo xam ne foxantukat la ci góor ak jigéen mu ne buy ñëw ci mbooloo ma dafay xesaw ba ñëpp dañoo téye seen bakkan ngir lan kat gi nga xam ne moom laay àndal mu ne ma dellu continué waat fekk ay nit yoo xam ne mu ne seen biir yi mu ngi leen di lëng mu ngi mel ni comme kumboo mu ngi mel ni comme néeg lañ taf ci seen biir yi waxtu bu ñu yëg ci kaw rek dal di daanu ci suuf ma ne ko Jibril ma ñii ñan la mu ne Jibril na ko allazina yaakuluna riba laa yaquumuuna illa kama yaquumu allazi yataqabbatuhu sheytaan mu ne ko ñii nga gis ne buñ jógee rek daanu suñ jógee daanu ndax seen biir yi daf leen di lëng mu ne ko duur kende mooy lekkkat yi riba yi kon nag képp kuy lekk riba te la gën a fes ci riba gën a jege ci riba gën a neex xam ci riba moo di ne nga jox nit ki mu bëgg a ñëw leb la nga lebal ko téeméer na ko boo koo dellu subaar gannaaw weer téeméer fukk nga maa jox boo ko noonu téeméer ak benn dalas sax baal ko ne benn dalas boobu riba la kon jullit ni muy leblantee ak mbokk julte mooy li nga ko lebal téeméer la war a delloo lu dul nag ci njaay ak njënd saako gerte laa la jox waaye saako gerte bi de juróomi téeméer nga maa fay daga ne la saako gerte laa la jox d'accord nañ ne bu fekkee ne mbayte bi jeex na junni nga may jox d'accord nañ de waaye lépp loo xam ne min nafsil jins maanaam su fekkee ne yow li ngay joxe la gerte la xaalis la su ëppee lim la joxe rek baal ko ne riba la mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne dañoo lekk riba mu ne ko yombal qiyaama duñ jóg mukk duñ mën a tàlli mukk la muy koo xam ne bu jógee rek dafay mel ni comme jine mbiraan moo ko jóg moo ko téye nga xam ne nee na bari leen lu ngeen di julli ci man waxtu wu ne waaye raw na bési aljuma ndax seen julli yi dañ ma koy gaaral soo ngeen jullee dañ maa delloo suma rooxu ku wax na rek allahumma salli ala sayyidina wa sallim dégg naa sa kaddu dégg naa sa julli gi te dama lay delloo loolu moo tax war nañ di bëril lu ñoo julli ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy xeetu jaamu yàlla boo xam ne yàlla lim digle yëpp ci xeetu jaamu yàlla defut ci benn waaye julli ci yonent bi moom moo ko njëkk a waral boppam leen daw duñu ko sant nag moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu mu wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla de moom ak malaakaam yi dañoo julli ci yonent bi kon yéen ñi gëm yàlla julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu rek booy jaamu yàlla goo xam ne yàlla moo ci jiitu xeet wi mbokk yi yoonu saa salaam ngi ko ba continuer tukki ma nee na dem naa ba ci kanam ma gis nit ñoo xam ne ay xalit safara moom la ñoo jël ndeysaan di ko dugal ci seen gémmiñ ñi
muy wàccaat ci suuf waxtu wuñ ko wannee rek dugal seen gémmiñ rek mu dal di wàccaat ci suuf waaw mu mel ni comme nit koo xam ne dafa lekk ba régg nga xam ne lekk gi mu lekk day gis na léegi mu dem ca gannaaw kër ga war koo génnewaat mu ne lii jaaxal ko lool mu ne ko Jibril nit ñoo xam ne ñu ngi tiim ay xali safara di ko lekk li métti di Jibril lii lan la Jibril na ko baxal xel ne ji nga ñii ci saw xeet lañ bokk mooy ñi nga xam ne yaakuluuna amwaalal yataama zulman innamaa yaakuluuna fi butunihim naara mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañoo lekk alali jirim lekk nag tey alali jirim wallaahi ndeysaan dafa rampat ci communauté bi nit ki dafay faatu rek bàyyi xale yu ndaw yoo xam ne xamaguñ dara li seen bàyyi xamuñ nu mu xem lim bàyyi ci alal xamuñ nu mu xem nga gaaw génnee fa rek ñëw ne ñii fokk rek ma jël buum ngeen baal ma ak ci ñii doon du ñëpp la waaye am na koo xam ne dafay doon na jabari jàmbur doon neew ko dara loo mooy lim am ci alal lan ne ci kër ga moom la bëgg rek mu ñëw muy ko soosa rek muy lekk mu dal di jaaxaar rek waaw bu toogee ñaari fan ñetti fan benn weer ñaari weer na maa ngaa dem ci soxna sa maa ngaa dem ca kii nga xam ne mooy ab takkoo la rek moom loolu la koy def su ko defee nga gis koo xam ne dafa naan kii ni ma meloon ak baayam ni ma meloon ak kilifaam du ma ko bàyyi mukk fa tabaarakallaa doom yi di tisaaroo ba ëllëg ma taseeg yaa baayam muy ma laaj na su ma doom yi noo defoon ak ñoom kon fokk ma jël buum dal di ko wékk nag ndey seen ndey waaye ndekete hoo yow duur pour dimbal leen ndekete hoo duur pour dimbaleen ndaw si ndekete hoo duur pour sàmm kóllëre waaye yow alal dafa nekk moom nga bëgg a lekk ñooñu nag alquran moo addu yàlla borom bi moo addu mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo lekk alal jirim yi lekk alal jirim lu garaaw a ngoog wallaahi wal yawm lu garaaw a garaaw lekk alali koo xam ne baayam dafa dee amagul doole kattan pour war caa jot yow nga fexe ba nduxum ko lekk alal jooju yaa ngi lekk sa biir safara ndax yàllaa ñu ko wax borom bi subhanahu wa taala moo tax mu ne ñi nga xam ne dañoo lekk alal ji ci tooñ innamaa yaakuluuna fii butuunihim naaraa mu ne li ñoo lekk ci seen biir du dalde safara dong moom la ñoo lekk seen biir mu ne dinañ dugg safara boo xam ne mu ne wa sa'iir yonent bi alayhi salaam mu ne mu continué waat te tukki ma mu ne gis na ay jigéen yoo xam ne seen ween yi dafa gudd ba dañ koo yëkkati di ko gàddoo mu ne mu ko Jibril waaw lii moom lan la mu ne ko ween dana gudd bay waratu waa ji di ko gi ñii ko yëkkati di ko gàddu di ko laxas ci seen bopp mu ne ko lii lan la mu ne ko ñii mooy jigéen yi nga xam ne ay njaalokat lañ ci saw xeet te danañ am de mooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen jëkkër yi dem ci keneen di ànd ak moom di fo ak moom di caaxaan ak moom yaakaar ne li ngay def ngóora la wallaahi du ngóora yawmal qiyaama mu ne ko ñii mooy ñi nga xam ne noonu lañ mu ne ma dellu ko niwaat fekk ay nit ñoo xam ne gis naa ne seen bopp yi la ñoo jël di ko dóor si ay xeer waxtu buñ dóoree seen bopp ci xeer rek bopp bi toj tasaaroo waaye buñ jugaatee rek bopp bi nekkaat na melo rek mu ne ko Jibril mu ne ko lii doy na waat di mu ne ko ñii di jël seen bopp yi di ko dóor ci kaw xeer yi muy toj su tojee mu beesaat mu delluwaat lii lan la mu ne ko mooy ñi nga xam ne yàlla farataal na ci ñoom julli muy waxtu wi juróom te duñ dañ koy sàgganee duñ ko def mukk te it fañ ko war a defee duñ ko defee foofa mu ne ko ñii bu yomal qiyaama mu ne ko nii la ñoomal mooy ñi nga xam ne dañoo jël seen bopp yi di ko dóor ci kaw xeer yi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma kon ne waat tukki ma ànd ak Jibril dem ba mu yàgg ma gis koo xam ne fa tabarakallah mu ngi def say matu wu rëy husmatun minal hatabi say matu wu rëy mu ngi ko takk bëgg koo enu mënu koo enu waaye nag bu demee ba bëgg enu mënta enu mu teg ko fa uti xaar yeneen mat di dolliwaat ndax loolu xel la mu ne ko lii daal man jaaxal na ma Jibril mu ne ko lii lan la mu ne ko mooy ki nga xam ne mooy façon nit ñi nga xam ne ci saw xeet la ñuy nekk mooy dañ leen di dénk ak kóllëre man loo koy amee ba pare nga ne forcé dinaa amee kóllëre googu ba pare bëgg ñu tegaatal si ne ñaata ci ay doomu aadama ak koo ko mën a teg nag ak koo ko mën a wax nag moo xam ci wàllu aada la moo xam ci wàllu diine la am luñ la teg jox la ko baxee la ko yaakaar la ci su fekkee ne ci islam bi la imam bi la jàngkat bi la du wax dëgg ndax lu ko neex lay wax lu mu wax pour nit ñi jox ko dootu wax nit ñi lu leen di jëriñ ndax yoonam nekku ci poosam rek moom la xalaat te du liggéey soo ko demee muy wax yu rëy rek yàlla nii yàlla naa fekk li ma wax dara amu ci mu ne ko mooy façon nit ñooñu kon nag loolu doomu aadama war na koy moytugu mooy kii jël kóllëre te la nga jël attanuloo ko ba pare nga ne nang si yokkaat leneen yontu baa ngo alayhi salaatu wasalaam mu ne su ma aytu mu ne ma dellu gisaat koo xam ne benn yëkku nag la dafaa génne ci pax mu ndaw lay génnee su génnee ba pare bëgg a dul delluwaat ci pax ma waaye pax mu génnee dootu suma delluwaat mu ne ko Jibril lii lan la pax mii dee nag wi ci la génnee léegi bëgg naa delluwaat mënu see dellu mu ne ko lii lan la mu ne ko mooy ñi nga xam ne mu ne dañoo wax kaddu yu rëy wax ju la neex rek di wax joo xam ne yow mi koy wax sa gëmuloo ko kaddu yu rëy di wax rek ngir nañ la éem di wax rek ngir lan ne wane yow de xam nga lu nekk te fekk déedéet ndax yàlla mu ne joxuma leen ci xam-xam lu may lu néew
doomu aadama buy wax na wax lum xam lam xam bu jeexee na noppi moo tax yun saa salaam mu ne man kaana yuminu billah wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut waxal dëgg waxal lu baax waxal lu jub waxal luy dimbale nit ñi soo paree noppil yàlla mu ne wa quulu li naasi husna wax leen lu rafet ci kanam nit ñi borom bi subhanahu wa taala lii la ñu dégg yonentu baa ngu alayhi salaatu salaam léegi dem na ci asmaan juróom-ñaar dem na ba fa soob boromam subhanahu wa taala tasee na ak boromam comme qaaba qawsayni aw adnaa yonentu saa xam jox nañ ko yóbbal bi lan la mooy julli lan lañ ko jox juróom fukki julli mu wàcc ñëw ba ci yonent la Moussa ci asamaan juróom-benn la Moussa ne ko mu ne ko xale bi taxawal mu taxaw mu ne ko foo baxee ko mu ne ko ci yàlla lu mu la jox mu ne ko julli ñaata julli juróom fukki julli ci bés bi mu ne ko dellul ci yàlla ne ko mu wàññi la ko bani Israil ñoo ëpp doole saw xeet te buñ leen joxoo lii duñ ko man kon demal mu wàññi la ko mu ne mu delluwaat mu wàññi fukk moom Moussa dem ci yàlla ñëw ba mu paree ba mu des juróomi julli Moussa ne ko juróomi julli diis na demal sa borom wàññi la ko sa xeet duñ ko attan mu ne ko astahiya bi léegi daal dëgg am naa kersa suma diggante ak suma borom juróomi julli yii mu jox ma moom laa yóbbu yàlla ne ko juróomi julli yooyu ku ko rafetal mu ngi mel ni comme juróom fukki julli yama yoo joxoon dara du ci wàññeeku man yàlla su may fay damay fay mu mat rek ku def juróomi julli yi mu baax nga def ko noo ko war a defee dinaa la fay koo xam ne dafa mel ni comme juróom fukki julli ñu laaj Moussa ne ko waaw yow yaa ngi naan demal ñëwal lii lan moo ko waral Moussa mu ne man dama sàkku woon ci suma dund pour gis yàlla ma gis ne ba ma ko waxee dafa ne yaa Moussa lan taraani doo ma mën a gis waaye xoolal doj wala bu saxee ci place am mën naa am nga gis ma mu jël leeram sànni ci doj ba dal di def pënd Moussa mu dal di daanu dal di xëm mu ne léegi nag su ma gisee koo xam ne dafa gis yàlla muy dem ci yàlla da ñëw may xool ko dafa mel ne maa ngi xool yàlla loolu moo tax ma ne ko demal mu wàññil dama waaye juróom fukki julli yi su ko yóbbu xool it dana am ñoo xam ne dinañ ko mën a def gis nga juróomi julli am na ñoo xam ne ba tey mënuñ si dara Moussa xangoog fii la toll woon ak sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bee dem ba romb ko ndeysaan Moussa xool na yonent ba mu yàgg mu dal di jooy ñu ne ko Moussa loo jooy mu ne ndaw si naka xale bii de aw xeetam wii ñëw lay dugg aljana mooy ëpp lii dugg man sama xeet aljana mooy ëpp lii dugg man ci sama xeet aljana mu ne lii rek moom moo ma jooyloo te muy xale bu ndaw ci sama kanam fa tabarakallah yonent bi dem nag dal di ñëw ñibbi na nag mu nga Makkatul Mukarrama ci wax nañ ne tukki mi xëf ak xëppi tukki mi paasewul xëf ak xëppi moo tax nit ñi di wax ne waaw ndax sang bi moom xel mi moo demoon wala ndax ruux bi moo demoon wala ndax jëmm ji moo demoon boo demee ci mu fassiru ni dañuy wax ne dafa dem ak jëmmam ndax yàlla moo ne subhaana si asra bi abdihi waxut bi ruuxihi waxut bi aqlihi waxu ne xel mi laa jël waxu ne ruux gi laa jël ñay taawil nag ndey Aysa radiyallahu anha dañ ko laaj mu ne yonent bi daal fi mu demee ak fi mu ñëwee rawut xëf ak xëppi ndax dama toog rek làmb lal bi gisatuma ko ma jàllale ko làmbaat lal bi rek fekk na moom mu ngi tëdd si kaw lal bi kon loolu xëf ak xëppi googu ak gaaw googu moo tax ñu bëri na santal dégg ndax dëgg wala du dëgg yonent bi daal di agsi ba ma agsi Mamadou Bossoy mu ngi koy wax moo tax mu ne ba nga xamee ñëw na mu ne suma waafaa yu hadisu naasa sukran is atatu min rabbihi an'amaahu moom yontu boobu ba mu ñëwee dajal na nit ñi waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teranga ngir lan sante ko boromam ndax may na ko loo xam ne mosu koo may kenn te du ko may kenn ba mu ñëwee nag ba mu waxee ne yéen waa Quraysh dama demoon baytul maqdis tey ci guddi gi jógee naa fa dem na asmaan ñu ne mu ngoog gi dañ daan wax ne fenkat la waaye tey la gën a fen nag waaye Aboubacar mi koo dëggal man de lii xamuñu ko Aboubacar dëggle ñu ne Aboubacar dal di ñëw mu leen lu xew ñu ne ko sa waa ji de mu ne jóg mu leen xaar leen su fekkee moo wax man xam naa ne la mu wax moom dëgg la xam nga moom lu mu wax ne waaye lu mu wax ne dëgg la yéen da ngeen koy dëgg fendoo ci ay xibaar yoo xam ne kenn ku ne si ñun mën na ko am mooy ci kaw suuf man bu doon dem naa asamaan sax ñu ne ko ay mu ngoo gi xalaat da ngeen waxtaan lii la wax de mu ne jógee na fi dem na baytul maqdis te gëlëm yi 3 weer lañ koy dox yow xam nga loolu mu jógee fa àggu asamaan juróom-ñaar gisee ak boromam ñëwaat si génn guddi gi Aboubacar loolu la koy digle keneen la ko yónni saa salaam daal di tuddee Aboubacar ni sadiqin mooy ki nga xam ne mooy dëggal kat la moom Mamadou Bossoy mu ne wa tahadda fartaaba kullu muridin awa yabqa maa suyuri xusaaw mu ne keroog bi yonent bi ñëwee ba wax loolu ñi amoon gëm yàlla gu tuuti di déngi Muhammad li muy oote dëgg la am dëgg mu ne ñooñu sax dañ far murtad mu joxe misaal mu ne ndax mboob moo xam ne ay ñax yu sew su neexee ci place boo xam ne dongo la nga gis ne taw bu rëy dafa ñëw waame wi dal di ñëw ndax ñax mu sew moom daf ko faa bàyyi déedéet daf ko yóbbuwaale kon keroog bi yonent bi ñëwee bàyyi ko asmaan juróom-ñaar ku mu fekkoon nga am gëm yàlla gu tuuti keroog sa gëm yàlla gi dafa dal di yàqu yoonu saa salaam wa huwa yad'u ila al ilahi wa in shaqqa alayhi kufrun bihi wasdiraaw moom Mamadou Bossoy mu ne mu ngay oo nit ñi di leen tegtal yàlla di leen jàngal tawhid
donte woon kiifar yi àgg mag na ñi leen ko naan da ngaa fen ñi leen ko naan waxuloo dëgg ñii ko naan jigéen nga bëgg ñii ngeen ku la xiim nga bëgg lu nekk wax nañ ko waaye ana loolu yëpp ndeysaan mu ngay tegtal nit ñi yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax sang bi am na fukki at ak ñett ci Makka julli amul or amul mu ngay tegtal doomu aadama yoon wu leer wi yoon wu weex wi te loolu mooy yoonu tawxiid mooy yoonu islaam mooy yoonu topp borom bi mooy yoonu ragal borom bi soo tabaraka wa taala mu ne fa bi ma rahmatin min allahi laanat saxratun min ibrahim sammaa mu ne ci kaw loolu nag yontu saa salaam ak mbaaxam Maodo Moussa mu ne waxam ju teey waxam ju sedd waxi dëggam ci la xol yu bëri ndeysaan dal di nooyee ñu dal di ànd ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam lii li tuuti la ci lii nga xam ne fa tabarakallah tukki la moo xam ne yonent saa salaam moom la ko yàlla jagleel te mosu koo jox kenn te doolu ko jox kenn rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da